mbooloo bi asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. nangul leen ma sama nuyoo d'abord ndax fa ma jógee sore na maa ngi jóge si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama demoon umra te dem umra boobu nag gannaaw yàllaa yonent bi si sëriñ bii laa ko ñaanoon sama sang bu tedd bi sama xarit bi sama genn wàll gi moo ma ko ñaanaloon ni ma yaa ngee dem si ku baax muy Sayyiduna Muhammad yaa ngee dem si ku baax si Sayyiduna Muhammad koo xam ni dafa jaadu ñuy julli si moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima tubaab bi ni dorénavant désormais inclus day leen julli si Sayyiduna Muhammad sang bi maa ngi lay nuyu Mbàkke di la jox sa wàccuwaay man nag dafa am lu ma gëm te li ma gëm moom laay wane fu ma dem dama nekk Màkka ku doon jëndal ay bagage sëñ Muntaxa Mbàkke di ko jëndal ay kol mu fekk ma fa ma taxaw mun ma kol gii de yaaka moom sama xel ni yar si sama sang bu tedd bii sëñ Fallou te kol lu jege Màkka lu jege Médine man xam naa ne sëñ bii moo ko loolu ko gënal te nag boo amee lu toll na or dangay def lu mel na jamono man sama ziyaara su ma koy def damay xam ni ñépp maa ngi ziyaar du ay kàddu ziyaar jëfe la fab sa alal jox ko sëriñ bi mooy yokkute jëm si yonent bi te mënuloo am dara nag te faboo sa jëf jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mii moo fi taxawal sëñ Muntaxa Mbàkke te moom mii moo fi taxawal Sayyiduna Muhammad sunu xarit ñun ñaar sunu teqalikoo ñun ñaar sunu àndandoo ñun ñaar kon Mbàkke sama ñëw fii dama si sant bu yàlla bu baax a baax jaarale ko si Gora Gueye mii nga xam ni sama lépp la sama goro la ndax maa jur ay jabaram li ñu boole nag moo di liggéey wante léegi weesu lañu liggéey ndax koo am xam ni semaine bu nekk ngeen seq 10 millions te musul yàqu su ma ñëwee si kër yu sëriñ bi war naa wax ni kat Gora Gueye mii ku baax la yal na yàlla yokk ay fanam kóolute bi nga xam ne NMA Sandoz am nañ ko ba jox ko seen koppar yooyu te amat tikat ko si loxoom dem barsax yàlla moom si am benn jafe-jafe di wax nag mbooloo mi yéen laay waxanteen yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Sayyiduna Muhammad yéen ñi nga xam ni yéen a gëm sëñ Muntaxa Mbàkke yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Cheikh Al Khadim dama wax ni commençant si As Jaw mii taalibe bu doyee bii di bii indi cadeau bii nga xam ni mi ngi ko jëlee Màkka mu karam Màkka moom ku fa dem sëñ bi xam na Màkka da mu méttee bis boo amee bagage bu fa jóge xamal ni yonent bi moo la ko jox dama koy tàllal nag bu ma ko tàllalee incha allahu ma gëm li ma gëm jàppal ma ni sang bi maa la ko wax de ma gëm li ma gëm moo di kurwaay am tegal ma ko fi la commencé si As Jaw bi te kat As Jaw mi doomu sëñ Abdou la te doomu sëñ Abdou bu jiitoo si daara ji nag yéen da ngeen war a sóobu dem ba jeex ñëw leen si man ku teg sama loxo teg nga si loxo yonent bi ku bëgg sa aajo faju biir ak biti wallahi laa la wax tegal fii si man ñëw leen ci woote yàlla bi ñëw leen faj seen aajo jigéen ñi ñëw leen seen aajo faju ku bëgg sa aajo faju ñëwal jox As Jaw jërëjëf sang bi teg na ko si loxoy ren si bi sëñ Fallou jërëjëfati ñëw leen si lillaahi wa rasuuli ñëw leen Alaaji Gora
sa poos sa loxo desuguma la góor a gisuguma la jërëjëfati na jigéen ñi ñëw leen ci man ku bëgg sa aajo faju biir ak biti yoonu France yoonu États-Unis yoonu Canada ñëwal si As Diaw mani ku bëgg teqali koo ñàkk ñëwal si As Diaw mani ku bëgg xam sa salaire ñëwal si As Diaw mani ku bëgg a dépasse ñàkk la ñëwal si As Diaw ñëw leen si As Diaw ñëw leen si As Diaw ñëw leen si yonent bi ñëw leen jërëjëfati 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 ñëw leen su may tëj dak bu may tëj dak ku ñëwul yaa jàkk ndax dama ni ku teg sama loxo teg nga ko si loxo yonent bi si yonent bi laa jóge ñetti fan te góoraam a génn maaleykum salaam yàlla Thiam maa ngi lay ziar Thiam jërëjëfati ñëw leen si As Diaw ku bëgg sa aajo faju ñëwal si As Diaw ku bëgg am borom kër gu baax ñëwal si As Diaw ku bëgg am soxla su baax ñëwal si As Diaw ku ragal wujji ñëwal si As Diaw ñëw leen maa ngi nii de maa yor ñaan gi wallahi laa la wax ñëw leen ku ñëw sa aajo faju ilaa yawmi diini ñëw leen da jigéen ñi laaj ñëw si man lu waay ragal rek wax ma ko ma wax sëriñ bi ma réglé ko lu waay ragal jigéen ñi yéen laa wax lu ngeen ragal wax leen ma ko ma wax sëriñ bi mu réglé ko te tey laa koy réglé bis ne tey mu jeex jërëjëfati Aïcha maa ngi tëj de maa ngi tëj su ma xasee ba tëj lu waay joxati amatul njëriñ daa ila gaaw leen لا إله إلا الله محمد رسول الله moom la Cheikh Al Khadim tojal ba Gabon لا إله إلا الله محمد رسول الله moom la réglé woon problème nit ñi لا إله إلا الله Seydina Mohamed ñëw leen si Cheikh Al Khadim ñëw leen maa ngi tëj su ma xasee ba ñaan da ngeen di jàkk de ñàkk jëriñoo gi nii mooy As Diaw xam nga loolu li ma ko man xaritoo sama xarit bii nee naa ko nag bi may ñëw jógee Mbàkka jërëjëfati sëñ bi da ngay yokk si mu sax saan jox ma gaawal waa HLM joxe leen waxal délégation HLM ni ñu joxe xeeb naa ko nañu simee ko def seera bu neen ñëw te ñëw maa la ko wax daf koy jar bis bu nekk nag lu waay di am rek sa jëf nga koy maye man de wax naa sëñ bi ni ko man du ma góor a xam na ma du ma tàllal kenn loxo ku dul Seydina Mohamed Ahmed Amar ñoo nekk musuma ko tàllal loxo xam nga lu tax gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mooy il faati nasiri haadi wa ala alihi wa haqa qadrihi wa midar Seydina Mohamed a ngoog sëñ Fallou loo dese si paas joxal caabi oto tëñ bi boo demee soxna ci génn ñu kër ga jar na ko Mbàkke nag sama aajo rek moo si des wax dëgg yàlla waaw góor nag fa muy liggéeyee sëñ bi wax na ma ko léegi waa NMA Sandeuse yal na leen yàlla taxaw mu jaar si loxo góor nag attention c'est lu am solo la lépp luñ fay régler lépp luñ fay nas na jaar si loxo góor yàlla rek la ko jaare ko fa ndax xam nga boo deewee rek say doxin soppeeku buñ la dencee rek say wax soppeeku wante Amad bu doon dund su ko newee ne su ma ka nee jógoñ dem Yarax dana ànd ak man te su ànd ak man waa NMA yëpp daa ñu ñëw wante ñàkk taalibe moo leen dal sëñ bi Mbàkke usine ba dañu nekk si ay jafe-jafe yu métti ñu toog benn guddi usine ba di tàkk ñu am benn mbokk taalibe bu baax ni ma jaw na ma ne mu ne kat naa mun ma ñen dem Touba ñu dem seeti sëñ Saliou yàlla doolu sottu leer fa mu tëdd
yàlla na faj sunuy aajo ñun ñëpp ne leen amin ñu ni ko sëñ bi ñun kat suñu usine ba daal dañuy xëy guddi muy tàkk mu ni tekkaay gu rafet googu ni pataar gu rafet googu ni ana jawriñ bi ñu ni ko jaw mii la mu sëggi déey ba ni ma dee fa saxal kaamil allahu akbar allahu akbar allahu akbar ñuy génn foofu kaamil teg sama loxo xanaa kooku mooy door leen tey ñu sam fa kaamil ba lu ñu jaay mu jeex lu ñoom góor a togg ci usine bi mu jar waaw ma ni leen directeur général ni ko waaw man mi demoon Touba ba xanaa daa ngeen def ci ba dara jaatu na nag ba seen bët xonqee ñu wooma ma dem sëñ Saliou régler problème yi nañu régler samay problème luñ ma jox nag ma ne bugguma wallahi luñ ma jox ma ne bugguma Ahmed Amar ni ma loo bëgg ma ne ko ambulance laa bëgg médicalisé ma yóbbu ko Touba ambulance médicalisé laa bëgg ma yóbbu ko Tivaouane mun ma yow jaw waaye sa bopp nag ma ne ko bàyyi ma ak yàlla mbàkk ma ne ko bàyyi ma ak yàlla te kuy liggéey ak yàlla yàlla moo lay fayee boppam ma gàddu ambulance boo yóbbu Touba sëñ ba kontaan si lool wéetoog man nag jox ma lu mu joxul kenn jox na ma ay koppar yu bari ma génn nit ñi ma ànd tàll nañ sa loxo ma ñaan leen man kay du ma leen wax li ma yor jox leen ko wax ñun ko wax sëñ bi waa di ma leen tàllal rek li may wax tàllal yëpp maa ngi naan chauffeur bi bu ma dugal rek dëgg la premier ñu daw ñu départ ba def ne restaurant ma ñëw ba sa station ba toog di wàññi gars yi fekk ma fa ma yëkkati benn 500000 jox leen daw dem sama yoon ñu def ne Dakar laa jëm ba jëm yoonu Touba delluwaat Touba toog xam nga loolu baaxaay la beneen ambulance bi mu jox ma ko mooy yóbbu ko Tivaouane ma ni sëñ bi dafa mel na yéen seen hôpital bi amul leen sax lu ngeen sa ngeen néew ñu ma déedéet ma ne ko dafa mel na seen ambulance bi seen hôpital bi amul sax ambulance mënu ma déet ma ne ko am na ambulance bu jóge Dakar départ na ma ngay ñëw te ambulance bi dama ko escorté ba muy ñëw ndax boo yoree or da ngay war a ne or nga yore ma escorté ko wut motard ñu dand ma ñëw ba dugg Tivaouane ni ko taalal klaxon bi ñu doon piip piip ñëpp génn sëñ bi génn ma ne ko lii de waa NMA Sandos ñoo la ko jox xam nga lu mu ñu naxe nangu suñu caabi oto ñu ñëpp ñu toogal ma ñaan leen mu ñu toogal leen yenn ma bari leen ne yëkkati garam boobu solal ko Ahmed Amar Ahmed delloo ko ñu ko faf chegu 25 millions ni ko def ko essence jox ma 75 millions ni ma peinture hôpital bi ba déggal way ma daal di falu Tivaouane lu yaay di wax rek ñu ne woo leen jom bu régler problème bi booy àndal si Mbàkke àndal ku baax rek maa ngi lay sant di la gërëm nag di la ziyaara kol gii nga xam ni si laa def haadiye yi mu jóge si sa xarit jóge si sa waay jóge si sa genn wàll muy Seyduna Muhammad te yow lu jóge Médine moo la gënal ma fab si daade yi tekk si wax ni leen incha allahu ñetti yoon képp ku si def sa dërëm bu ñu fi tesee déwén woo ma ne ma as jaw jotuma dara man maa la wax man jaw mi Màkka laa jóge 41 jours lu ma wax yàlla dal ma ko nangul ma am chance ñëw si Muhammad Seyduna nekk si moom jóge ko lool mu nekk sama wetukaay du ma dugg dara si NMA te woowu ma ko même buñ may affecté même bu may dem dama naa ko sëñ bi kat bëgg dañ ma defal lii loo si xalaat mu ma demal yow jàmm rek a yem sama aajo bi may am nag sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma gudd fan lool nag da baax na sëñ Gora boo guddee fan daa mën a régler seeni soxla waykat ba dafa wax ni bu sa xëy baaxul defaral sa ngont te maa ngi sama ngont te maa ngi taxaw si sama baabel nga ñaanal ma fépp fu ñuy waxee laa ilaha illa allah muhammadu rasulillahi
yàlla jox ma lu ma fa joxe dama la koy ñaanal nga ñaanal ma mënoo ñàkk nag képp koo xam ne bëggul Seydina Muhammad yàlla bu ma jege nga ñaanal ma képp koo xam ne yéenewu ma jàmm yàlla bu ma ko xam yàlla bu ma bokk moom ndab yàlla bu ma bokk moom quartier yàlla bu ma bokk moom jotaay bi may mujj nag nga ñaanal ma nag maam ay koppar sangay sang bi yàgg na faj soxla de allahu akbar sang bi ak si sëriñ bi rek dugal sa poos daj dara joxe dafa neex wante jege sëriñ bi rek naan ka sama tool ba dafa booy sama gerte ga dafa xam kooku amuñu boobu jot ñaan boo bëggee mun na ko jëfee man de bu du woon sëñ bu doon yéen tey jii bu may ñibbi seet maa lay ñibbee de wallahi laa la wax billaahi lépp jaral na ma ko Mbàkke yàlla yàlla yokk sa fan Mbàkke ku la jege yàlla na aajoom faju Mbàkke jataay boo nekk yàlla na aajo ñëpp faju si barke sa xarit Seydina Muhammad sa mbokk mu day di mii nag mooy yow nga ñaanal ko gudd fan at wér ñaanal nag sama njaboot yóbbaale góoro moom capitaine góoro ko moom capitaine xam nga góoro nag foofu rek suñu xuloo yëpp foofu la góoro ma nekk kilifaam nekk waayam nekk genn waalam saa yu demee rek foo góolo foo nekk mu ni maa nga kër gu ndaw maa nga kër gu nag te man mii papa mu bàyyi ba si benn kër gu ndaw rek xam nga ni man xam nga loolu naqadi na ma torop wante mënatuma si dara ndax màggat nga Alaaji Góora yal na la yàlla defal jàmm yal na la yàlla dooree taxaw Mbàkke nag ñaanal ma aw ma fit wante fexeel ma ñeme sama aajo nag yaa ma si doy kenn doyu ma si tàll leen sa loxo ku ni ameen yàlla fa say aajo na ñëpp jël photographie dama koy yóbbu fu sore اللهم امين يا رب العالمين asalaamaaleykum mbokki taalibe yi sëriñ bi dafa wax ne lii ñu fi dajale yëpp da koy dugal ci liggéey bu mu tàmbale woon Manarul Huda nee na Manarul Huda kat sunu borom da ko faa feeñ ne ko liggéey bii ngay yeesal Manarul Huda ku ci dugal sa dërëm di nga mucc ci meru sunu borom mu yéene ni yu wow ba tax na ku ci tàmbal dërëm boobee mi ngi jëm ca liggéeyu Manarul Huda te bu ci duggee ñu am mucc ci meru suñu borom te ku mucc ci meru suñu borom nag mooy dugg nga ci ngërëmam ba faw te loolu rek la ñuy sàkk bàkk yaa ngi fi yàgg sax defee